siya saat bu betemia bet ye du betine te ñul ñul bala jël def ko cheikh madou jimbira assalamu alaykum mbokk yi ba legi tay ñu waxtane 72 heures de prière et de chant bu ñu defal elage cheikh ndakhte ndjay ci kebe mer di gëreum ñepp ñi nga xamni depuis bën ko tambalé ba legi dañ ci and ak ñi mu melni wa keur cheikh mohammed jimbira suñu sëriñu bayyi ba suñu bayyi wone ñu ginnaw ba legi ni bayyi ñu ñu ben yoon ñu ñuy ñaanal ci zahir ak ci batin luñuy def waxñu ko luñu xam yegal ñu ko te diñu ñaanal sahir ak batin gudde ak beccet suba ngol diñu topato alhamdullilah rabbil alamin ñaan gi nak ñu koy def seen digal di ci jital khalifa bi di cheikh na cheikh sad jimbira ku koy president nak taxawuñu nu te bayiwuñu ben yoon lako bayam waxon ba legi ci lané moy cheikh talibou ya jimbira ndax cheikh sidi bouye jimbira daf daan wax sama papa gamu nan gamu cheikh mohammed jimbira yi ba paré sa gamo ci dess waye talibou ya dina togu jamine doy dina ci taxaw nekata bobu ñom ñu ngi taggo bo ba legi talibou ya bayiwuñu ben yoon cheikh sidi bouye daan wax gamu cheikh mohammed jimbira moy gamu yenente yalla mohammed waye gamu mom moy gamu cheikh ndakhte ndjay cheikh fadal jimbira cheikh daoud jimbira dom cheikh na cheikh sad jimbira cheikh mohammed fadal jimbira dom cheikh mamoudou jimbira ak njabot cheikh mohammed jimbira gep non lañuy taxawé ci bis bi diñu ci jappalé ci lu ci gëna neex moy habib djey mi nga xamni day dajalé njabot gi talibé yi ya nek richard toll yep di wacc ay alcorane diko jaglé sama papa wa casamance di ñaan di wacc ay kamil diñu ko yonné diko jox aladji cheikh mahdan ndjay cheikh moussa diouf ci malikunda di wacc ay kamil diko jox adiyé sama papa wandok wa keur ndayam bañu sampé ñaan gi ba légui ni chaque année ñom dañuy wacc ay kamil bis bi ndax nenañ ma garab ge ngay gis ci ndok fala sa mam ci say nok magat sek jugge dem kebe mer kon bo ñewé fi ni pour ñu ñaanal le sa bay ñun sawar nañ ci te chaque année bu soobu yaal nañ leen koy téla wax ñu wacc kamil wa massa diop keur cheikh balla jobit non lañ ni taxawo sama bay di wacc ay kamil mention spéciale souleyman kamara ak ulema yi imam ya nek kebe mer ñep ñom sun keur lañuy ñew julle fa tisbar julle fa takusan wacce fa ay kamil ñaanal njabot yal na len yalla fay imam kebe mer wa daara cheikh mohammed diob yeb nga xamni sama papa dafa bëggoon nak alquran ndax bu mu xeye suba da daan wax mom de muñ ta xol bay jël kamil diko lire waye liko neex dem daara ja jangi wat basin mimara lit lam adam del alifun ba unta un di deglu xalé yi ñuy jang neena xalé yoyu ñom ñoy ay moromam ba xalé yi buñ daan wacce kamil sax wala ñuy jang alquran seen bisi alquran yoy ñu rek sama papa da nan day may tari comme ñom ñi ñoy sama morom yalla na leen yalla fay di leen wax ni programme bi tamit non lay démé chaque année ci ndigalu serigne ndigalu ulama yi ñom ñep ñu ngi joxe ay dop di ñaanal sun wajuri pour affaire bi jëm ci kanam jere ngeen jëf kon ci benen journal ñu waxtane lenen jere ngeen jëf